mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen Trio Production bu fekkee gan nga ci page bi ñu ngi sàkk ci yow nga abonné nga activer cloche de notification bi ngir bépp vidéo buñ dugalati rek nga mun si jot saa si jaajëf. frère tur bi Waly la. Waly Balde. Waly Balde. tey ñu ngi lycée Valdiodio. waaw dañu bëggoon a xam ban saar nga ñu mën a taril ci alxuraan ban saar nga gën a moo ko. man bëri na xanaa kay ma tànn si benn rek. jox ñu xulaal kaafiruun. non bàyyi ma jël xulaal kaafiruun. wala abudul ma taabidun wala amtun abidun ma abud wala ana abidun ma abudun wala amtun abidun ma abudu lakum diinukum yow diine lakum diinukum yow diine lakum diinukum yow diine. leer. qui peut faire mieux na leer. seconde L06. ban saar nga ñu mën a tar ci alxuraan. man alam tara kayfa. alam tara kayfa. vas-y. alam tara kayfa fa'ala rabbuka sans fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa sara tayran abaabila tar bi mi fi jaar bi fi jiitu fa jaxaloon camp bi ma xool. non moom li mu wax leer na sax mais fallait que mu ñu dégg ko quoi. parce que gars yi mënuñ ñu silence bi quoi. yow léegi dégg ko man dégg naa mais gars yi dégguñ ñu lay seetaan. alam tara kayfa fa'ala rabbuka sans fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa sara tayran abaabila mi fi jaarati mi fi jiitu fa jaxaloon camp bi ma xool. Kumba Fall. Kumba Thiam. Kumba Thiam. Salaatu Faatiha la ñu tari neen. waaw. vas-y. allahumma salli ala sayyidina muhammadil fati ilima kulli xaawal xaatimi lima sabaxa nasiril aq bil aq wal aadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi ak xadri wa miqdaran azim. dafa leer. c'est que Paul li muy moo ko alxuraan daa bëriwul quoi. waaw. ban saar. sabisma rabbikal a'la. sabisma. waaw. bismillah c'est parti. sabisma rabbikal a'la allazi xalaqa allazi xadara fahada wallazi axraja al-mar'a faj'alahu sha'nahu sanuqri'uka fala tansa vitesse yi da ngay kii illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yasha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yaslaa naran kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tusiruna hayata ad-dunya wa lal-akhiratu khayrun wa abqa inna hadha la fi suhufi ula suhufi Ibrahim wa Musa. qul yaa kaafiruun. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما لكم دينكم ولي دين. c'est clair dafa leer. yan kàddu ngay sànni ñi nga xam ne ñoo la nekk di seetaan actuellement. ay seen bi di Trio Production. ay maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ku nekk turam ak sàndam lii nii quoi rafetlu lii nii nice na trop quoi ñëw si école bi nii xam nga dañu laajte ci suñu wàllu diine quoi. baa ma jël Baqara. Baqara. waaw. ok vas-y bismillah. bismillahi rahmani rahim alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim ulaika hum muflihun innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun innama tunziru man ittaba'a ذكر وخشية الرحمن بالخير فبشرهم بمغفرة وأجر عظيم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. fóolu Baqara yéen quoi. waaw de fara yem man. jaajëf félicitation leer na. leer na yan kàddu ngay sànni ñi nga xam follow yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan actuellement. jum naa de. jum naa. jum nga comme fan. dama jaawale dama am fu ma jaal.